salaamaaleykum man Modou Lo maa ngi jox ñëpp rendez-vous diggante Xoyantaan ak Baye Mandione ci Gambie ah. mu ne tël Gambie jàkkaarloog moom dina xam ne golo du kañe de. yow xamoon ne Ndione simb gaynde la dama lay laaj rek yow xamoon ne Ndione simb na ba léegi da koy def ah déet xaw ma di jaar na ci di. man xamal ma ci intéressé na taxaw nekk doomu aadama rek en tant que loxo noo bëgën baal bët gémmi leneen li ci des ay détails rek intéressé wu ma. man xam nga lan laa xalaat ñu bëree ba pare mu ñëw faama. ayca salaamaaleykum mbokk Sénégal salaamaaleykum mbokk internet Lutte TV ginnaaw bi ñu leen nuyu rek di leen ziar di am mbégte contentement ak yéen saa su ne si ay programme Lutte TV tey nag ñoo ngi fii si Mar Lodj nag lañ koy wax seet si benn champion daal nga xamoon ne xale la ndaw la mu ngi ci làmb ji wala nga xamante ni ràññee nañ ko parce que mu ngi defal ay preuve si làmb nit taay bi toll nag at yi tollagul noonu waaye duñ def dara ñu nuyu ko dalal ko bàyyi boobu mu nuyu ñu koy seetaan su Lutte TV George lañ koy wax ñi naan George Paat bu Mar wala George Sarr rek George maa ngi lay nuyu. kon fay naa la. George si loolu rek. maa si jàmm. tey kontaan si yow rek. ci acte bi nga def nii rafet na maa ngi si tool. maa ngi koy rafetlu bu baax. def nga lu yombul. mais am naa ci mbégte bu mag aussi. sant yàlla nag bu baax. sant sama ñaari waajur. di leen ñaanal fi ñu nekk gën a lekk lu gën a. di nuyu suma dëkk Mar Lodj. di nuyu aussi ñu may jàppale ñu. rawatina sama fan ci club bi. yëpp grâce à vous parce que ñun ñëpp ñoo ko def tey lii bu amee grâce à vous quoi kontaan naa si ñoom bu baax a baax ñu ngi ma jàppale yëpp ku lim jiw. tey boo ñëwee wax George Paat kan la George. waaw George daa nekk xale boo xamante ne daa nekk si yoon xale bu yaru jox nit cër waaw loolu daal. ban at nga dugg ci làmb. man dugg naa 2013 laa dugg si làmb aussi def ko benn at. non raw bi laa def ñaari at. tant que ma def ko 2 ans ma yegg si waat. moom la ñu diggante 2013 ak léegi daal tarbi nga si làmb ba daal yi instant yaa ngi ci poids lourd yi di mbëkkanteeg ñoom mais tey kañ nga dem ba sentir ne man mii war naa mën a doon mbër. bu ma commencé di yegg tànk laa ko santee quoi. si nga si def sa fulla ak sa fayda. mais est-ce que jamono jii nii tey mën nañu wax rek ñi nga xamante ni tey maanaam jëlagu nga si ay nag est-ce que yaa ngi siy sant sa bopp bu baax a baax. waaw maa ngi si sant sama bopp bu baax nekkul lépp la ñu mën a wax mais maa sant la bu baax. simple bi si jaayante waaye mu mel ni yaa ngi ci écurie. waaw maa ngi ci écurie di sakku ñaan daay jàppale ma ci parce que écurie moom boo si duggee moom ñu dem si ménagère ndaxte boo waxee écurie moom pour nga am ko baax loolu moo tax ma dugg si écurie mais maa ngi ñaan si mu njiit ñu jàppale ma wutal ma ay combat parce que bëgg naa ko trop te ñu nekk sama ginnaaw bëgg nañ ko aussi. léegi dañuy teg foofu avant écurie bi tey kenn mën nañu wax Mar te waxul benn champion daal ñu coow bokk na si ñi nga xamante ni tey ñu yóbbu turu Mar fi mu yéeg ma bëggoon xam seen relation yéen ñaar. relation jàmm ak salaam rek ñu coow sama bopp la gis sama bopp waaw moom mooy aussi muy bëre boo maa nekk tout tànk ma topp si ginnaawam tey am ma leen lu ñu gërëm ko kontaan si moom bu baax a baax aussi ndaxte ñu def yëfu ma nit si mu ngi may conseillé ñu jàppale si yenn waaw moom bu baax aussi. léegi ñu ñëw ci écurie bi mu mel ni daal intégré na écurie bi waaye mu mel ni combat amagul. non combat amagul nag mais bëgg naa ko trop nekk sama ginnaaw bëgg naa ko parce que gars yi dañ maa sas daa amoon mission boo xamante ne war naa ko yëgal. mais est-ce que xam nga ne tey jamono ji arène bi daanaka boo seetloo amul mbëru séeréer bu mag ak tey li bi séeréer yi def ci làmb ak gëdd bi séeréer yi am ci làmb waaye tey boo seetloo arène bi tey pour nga gis mbëru séeréer buy fay ko kase 10 millions sax gisu man boo gisaguma ko si mbëru séeréer. non loolu yëpp ñàkk am ñu lay jàppale rek la waaw ndaxte ñuy jëriñu si ñuy lekk ay 10 millions ay 20 millions dàgguñu bëri ëpp ñu doole ëpp ñu fit waaw ñoom li ginnaaw rek la kon ngir yàlla suñu mbokk séeréer nañu jàppale seen doom parce que fii ay champion ñoo fa mun a génne mel ni man ak keneen
mais man sama bopp laa gëm waaw te gëm naa ne dina am taxawaay boobu dinaa dem mais fan nga teg loolu noonu day que ne ñu jàppale li nga parce que am na ñoo xamante ne boo waxee ñu ne sawar ñu si mburu si da nga ko jàppale mu dem ba si digg bi naagu wala mu dem ba yéeg boppam xam nga bàyyindi ko waaw loolu yëpp am na mais nit yëpp yemuñu aussi ku nekk ni nga bind yàlla nu mu la bindee ak ni nga yaroo aussi man dama am cër si nit te yaakaaruma ne nit mën na maa jàppale bu di jour doomu adama la nag juum amul mais ñaanu may loolu yàlla na nga nekk mbër waaye am ñu gis ci yow kersa am ñu gis ci yow seet est-ce que loolu war na mbër war na mbër mooy li ma la wax sànq rek koo gis rek yàlla moo la bind ni mu la bindee waaw man moom sama xol moo rafet bi bopp xam nga nekk nit kës ba tey sa day feeñ ci samay waxin ci samay jëfin aussi mais bëri bi warul am kersa de waaw warul am kersa mais loo gis day jeex parce que des fois da ngay daje gars yi te duñ la may dara waaw duñ la may dara mais bu yàggee rek di nga fa yeggu bëgg a déweeku rek waaw am na ñoo xamante ni tey des fois lamb day am ñu gis si jour yaakaar macha allah taay bi poids bi mais des fois dañuy gis ne bëri bi dafa xaw a des pour yow lan moo la manqué loo xamante ni tey boo ko amoon fi ñuy dégg samp yi mag a mag yi ñu dégg la ko waaw loolu am na waaw lu ma manqué moom bëri na muy expérience mais maa ngi ciy sant yàlla waaw ndaxte man bu may door a débuté benn naa ba poussière jeex at benn saison mosuma daan nit benn naa at ba mu jeex mosuma daan nit kon tey bu ma demee ba di yóbbu ay trophée kon maay avancé gëm naa loolu te yàgg dinaa loolu lu am la loolu raayit la de def naa saison lëmm mosuma daan nit benn final laa ci mos a am muy campement final poussière ñu ma daan kenn nit laa tasal premier tour mosuma ma xaw mënuma def benn ba mu daan ba di ko daan waaw xaw ma ko ma dem deuxième tour ñu may ma demaat troisième tour nit war ma ndomb di ma bës bu rëcc jiitu ma demaat dem final ñu may ma dem final ñu génnee ma noonu laa def ñëpp raw ma dem raw ba avancé mu mel ni gëm-gëm bi la boo xamante ni gëm-gëm bi la rek loolu moo tax su ma demee ba naan ñii di wax ne kii gëmul boppam loolu daf may yàlla ñàkk mën-mën am na ñàkk ginnaaw voilà loolu yëpp am na day joué si affaire bi quoi mais tey sama la gumatee wala yéen ñu ma yaakaar bu taxawoon tey kon li ñuy wax ne dootuñ ko wax ndaxte ñu koy def ëppuñu ma dara ëppuñu ma doole ëppuñu ma tus tey sama xam-xam bu gàtt tey nga dëkk ak champion boo xamante ni tey li mu def ci làmb kenn du ko naata boobu boo ko équipe nationale def lu ne ci làmb ku ko xam tamit xam ko ci xadar xam ko ci safara boo xamante ne nii tey boo ko xamul au fond wala boo dundul làmb da ngay yaakaar ne kii xam nga day déconné des fois est-ce que kooku boo bootu woon si moom tarbiyu ko teewul nag nga am ñeneen est-ce que yaakaaroon na tey mën nga am ci moom loo xamante nii tey bëriwul fi nga ko mën a amee waaw man moom li ma war si moom maa koy def moom aussi mu pare moom li mu def mu ngi def lu ñu war si moom taxaw nañu daal taxawu mag daal di ko woowaat daal waaw di woo gaa yëpp di ko woo waaw ñu jàpp si affaire bi ak keneen ndaxte fii moom ay champion bari nañu ndaxte bi may wax ni champion moomu jur kon deretu làmb laa moo tax ma ne la daa mission bi moo lay te dina yegg par force incha allah nga nekk Rock Énergie ku ne Rock Énergie ne xarit sama doomu la ñu bëggoon xam seen relation ak ni nga def ba intégré écurie Rock Énergie waaw sama Rock Énergie nag waaw moom dafa yàgg sama la muy moo ma ko sama trop ba ma ko mos a ñëw nekkoon sama yëpp waaw moom laa gënoon a faral mais ñuy dem loolu li am maa ngi sant yàlla di sant ñu teew fii yëpp waa Rock Énergie ñu gunge sama gars yi ñu Papis di gërëm aussi Papis bu baax la am na yëg-yëg si nit aussi moo tax mu nekk nit koo xamante ne daf ma nekk waaw maa ngi rafetlu teewaay bi fii daal xam nga kontaan naa mu ne ma wax daal mais kontaan naa vraiment waaw yàlla rek a leen di fay quoi. Modou Lo nekk seen tëdd fii nekk li nga xamante ni tey moo di roi des arènes jamono ji coow li bëri lool Modou Lo Ama Baldé Modou Lo Tapha Tine pour yow tey Modou Lo Tapha Tine sax lañ jëlee combat boobu
est-ce que lu danger si moom. benn combat danger wul si moom même Balla Gaye bi ñuy wax sax danger wul si moom. Balla Gaye moom loolu Sénégal yëpp a ko seet ñaari yoon la ko daal. waaw loolu am na gars yi mun nañ seede loolu mais lamb moo tëddee noonu nag mun nga daan nit ki 3 fois nga yaakaar ne yaa ko mën mun na dem ba féete la kaw lamb la de. Modou Lo de estafam ba si yaayam sax gis nañ mu wax si def sorti ne bëggatuñ Balla est-ce que Modou Lo de boo ko yeewoon na ko combat Balla suba. man de bu ma ko woon tey ma ne ko jël bu desoon si yow. bu desoon si man kese ma ne ko jël. pour yow Balla lu ko war a mën a lu ko mën a war a mën a daal ah bëri na li ko gars yi di may rek moo bëri bilaay bëri na moom vraiment. pour yow Modou Lo daa am lu muy may Balla mu tax mu sotti. non du question loolu Balla fu mu mënee moom lay doxal si moom lay exploité te moom lu ko gënal jàppante day ñëw wax loo Modou jëf li mu wax ndaxte moom borom jom la kon bu waxee ne du reculer rek du reculer te bu fekkee ne loolu moo arrangé adversaire bi kon dina xaw a métti si moom. kon yow daal bu doon def ni muy bëree contre Bombardier contre Eumeu Sène BSK bi di daw di arrêté. voilà loolu puissance foofu dina am dara loolu moom lay rafetlu déplacé loo Balla daal. waaw foofu moom dina am dara. Balla Gaye Eumeu Sène da koy daan tout le temps te boobu bu ñëwee si kaw Eumeu Sène day reculer. da koy confiance. Modou Lo Ama Baldé coow li lëmb Sénégal man sax am na ñu naan ne ñun dañu Lutte TV dañu faral Ama Baldé dañu faral Boy Niang dañu faral Modou Lo Lutte TV lamb la faral waaye Modou Lo Boy Niang Modou Lo Ama Baldé. waaw combat mu avec kii amateur ñoo ko bëggal ko seen bopp mais combat Ama Baldé moom vraiment defuma kii daal équation bu Ama Baldé nag Sénégal yëpp jàpp nañ ne yow bi gën a danger si Modou Lo adversaire bi gën a danger si adversaire yi ñuy limal loolu la ñëpp jàpp. waaw gars yi lu ñu foog rek la ñuy wax pour man de danger si moom. maa day song de. xam naa Modou bu baax. maa day song. yàgg ñoo xamante ne xam naa ko bu baax. li ko mën a sonal. nga xam ne Ama Baldé ñu tudd fi rek. waaw mais dara. ñun ñëpp loolu lañ di. ñun ñëpp loolu lañ. bu Modou Lo Ama Baldé arbitre ne prix Ama Baldé ay mbokam sëf ko parce que dañ koy sëf. moom kese amul ay mbokk. gëwuma loolu. mais daal da nga jàpp daal ne Ama du danger sama mbokk. ku nekk ak fi nga juddoo nga yaakaar. te man fu ma nekk nii ñoo mën a nit ku na may balaa nga koy gëm yow bés ba jot ma am ko mbaa nga xool naka ay fay lekk avance rek. jamono ji ñoo bëgg a bëri. waaw man moom nekkuma fi di tànn man daal combat laa bëgg ku lekk sama avance laa bëgg. Hôtel Dior numéro 2 Moussa Ndiaye xam nga ko. xam naa ko bu baax. amagul combat de. ñaari njool nga ñaari poids la. bëgg naa ko ku mu mënti doon ci simple bi yëpp. parce que tamit tey foofu ngeen may yéen a mën a may xaalis. waaw loolu am na mais man bëgg naa loolu la wax. yow daal jamono ji yow daal tànn adversaire ku ñëw ko. dans 3 mois bëgg naa ko man damaa pare. nga pare. xale laa nekk si yow. waaw yooyu yëpp ay màgget lañ. Moussa Ndiaye nag bàyyiwul ko xale yi de. waaw loolu dafay am. te moom sax du mag. waaw loolu am na. man ay mag ay xale yëpp. man yooyu yëpp jënduwuma ko nañ lekk sama nañ lekk ma defal leen affaire. loolu rek nga soxla. loolu rek laa soxla. xanaa daa am loo yaakaar. maa leen ëpp dugub. gars yi dem entraîné nañ de. waaw nañ entraîné man damay dëdd lekk rek. di entraîné. entraîné man bu ma entraîné woon am na waatuma la nag may entraîné. te dama ko gëm aussi entraînement. koo gëm de. moom may li ma am tey yëpp. wallaay. gétt gi de dégg naa ne moom macha allah. sant yàlla bu baax. waaw. fi mu toll nii daal bëri dóor bi daal nga war a intégré kon manager yi yaakaar naa ne manager yi ñu ngi dégg. loolu rek laa bëgg nii. sama gars yi wutal leen ma ko ma. lu lay wax si Lutte TV. Lutte TV moom kontaan si ñoom moom vraiment yéen a ngi def seen teew seen taxawaay si làmb na ngi sukkali làmb trop kontaan si yéen di leen ñaanal jàmm sa liggéey bi ngay def nii la nga dem ci ba am loo xamante ne mosoo koo séntu si àdduna waaye kontaan naa si moom vraiment yéen moom ni ngeen doxalee làmb moom dafa baax waaw yéen a ngi def seen wareef daal.
looy wax ñu lay bëgg ñu lay seetaan mbokku séeréer. waaw sama mbokku séeréer yi fogole séeréer me simna nuun juupa nuun a njal layna ndamtam fop a nena mbegi axam waaw to la groupement to ni ɓata ñaana fe i simna xina fogim mar lool mar faam ko mar sun Djilor campement Yayem Ndangaan Fimela Sogadiakh simal Diofior Baboucar Wassim fen meke Bougandoum lim no a jum Bassoul Bassar Thialane Fayral Fayakoul Bayum fen ku lim jum aussi mais maa ngi sàkku ñaan yëpp waaw di nuyu benn grand boo xamante ne xam na ma comme aussi fu mu wax turam mais dafa sori si moom aussi te bu mu avancé ba yegg si fii moom moo ko waral. kon grand boobu ñoo ngi lay nuyu. waaw ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ñaanal jàmm fi mu nekk. waaw nekk fi nag mais maa ngi koy bëggee. di ñaanal ñëpp képp ku may jàppale maa ngi lay. ak Ngor Seban. waaw Ngor Seban sama waay la yow rek la gëm. non kooku moom sama waay la loolu dafa yàgg. depuis enfance la waaye. ñu ngi koy ñaanal jàmm moom tamit. waaw kooku moom mooy loolu. depuis Espagne dama koo defal à part. ndeysaan waaw kooku moom jarul may wax. dëgg la xam na boppam si man quoi. te moom xam nañ ma ko yéene. ndeysaan. ah kon mbokk yi gis ngeen ko bokk Après TV moom xam ngeen ne léppam làmb la amul mbër bu ndaw amul mbër bu mag amul Dakar amul Fatick ci àll bi fépp fu mbër nekk wala lépp lu ngeen war a xam ci làmb la Après TV dina dem génneel leen ko. di nuyu aussi sama ñaari sœurs yi sama ñaari grande sœurs yi ñoom Jacqueline Ariette ak sama famille bi yëpp ñoom Sophie Antoine Germaine bàyyiwuma kenn fer ñuy def seen taxawaay si man waaw rawatina sama mag bi ma dëkkal Jacqueline Ariette ñooñu moom dañoo sonn si man ñooñu sama les instant yi waaw lu ma soxla ñu ngi si ay jigéen lañ di daan suñ doole di ma jox may lépp aw ma benn problème wala mu lekk wala leen ñàkk leen lépp lu soo ñëpp ñoo ko moo tax dañ maa sas kon ngir yàlla na gaa yi jël avance waaw ma doon bu baax waaw ma dañoo yàqam ci champion bu roi des arènes di courage. waaw merci beaucoup di jaajëfal ñëpp di leen jox rendez-vous ba beneen yoon incha allah. salaamaaleykum man Modou Lo maa ngi jox ñëpp rendez-vous diggante Xoyantaan ak Baye Mandione ci Gambie ah. mu lay tël Gamba jàkkaarloo ak moom dina xam ne golo du kañe de. yow xamoon ne Ndione Simbu gaynde la dama lay laaj rek yow xamoon ne Ndione Simbu na ba léegi da koy def ah déet xaw ma di jaar na ci di. man xamal ma ci intéressé na taxaw nekk doomu aadama rek en tant que loxo noo bëgën baal bët gémmi leneen li ci des ay détails intéressé wu ma. man xam nga lan laa xalaat ñu bëree ba pare mu ñëw faama